على من عليا ولا سوسدي لو كل من هدايا مدين على من عليا asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo lislaam, tey ñu bëggoon a dikk ak yéen ci li ñuy wax fardul ayni nga xam ne bokkut ak fardul kifaaya. Fardul ayni buñ ko waxee mooy maanaam li nga xam ne maanaam yow ci sa jëmm yow personnellement yow la war, nga xam ne suñ borom ci yow la ko farataal, yaa ko war a defal sa bopp, kenn waru la koo defal. Loolu mooy fardul ayni. Dafa am beneen wàll bu ñuy wax fardul kifaaya nga xam ne bu ko ñenn ñi defee rek mu doy, muy lu mel ne jullee am néew ak yu mel noonu. Tey nag fardul ayni lañ bëggoon a waxtaane, li nga xam ne maanaam Sëriñ Tuubaa dafa wax ne mukallaf mi li nga xam ne suñ borom moom la njëkk a waral ci moom, maanaam nit ki su nekkee mukallaf li suñ borom njëkk a waral ci moom lim ci jiital mooy na nekk ku gëm yàlla, maanaam na gëm la war a jiital. Ginnaaw loola mu waxoon ne nga xamlu lépp loo xam ne moom la ñu wax fardul ayni. Ci biir xamlu googu ñu gis ne sëriñ bi dafa wax ne nit ki saa su jógee ngir xamlu na jël ñeent yi def ko muy yéeneem. ñeent yi bi ci jiitu mooy na jiital fas yéene génn ci ak réer. ñaareel ba mu jublu ci jariñ mbindee fi suñ borom yi ci xam-xam bi muy sàkku. ñetteel ba mu jublu ci tamit dundal xam-xam. ñeenteel ba mu fas yéene lépp lu muy def mu doon lu tegu ci xam-xam, mu nekk luñ xam. Kon ñeent yooyu na ko jiital ci ginnaaw bi nga xamee ne jug na ngir di sàkku ji faratay jëmmam. Loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci Tanwiiru Sudur, waaw Munawwiru Sudur. Bu dee fardul ayni li nga xam ne nit ki moo ko war a defal bi ci jiitu mooy lu mel ne àttey koor. Nit ki da ko war a xamlu, koor gi nit ki daa war a xamlu lan mooy àtteem. Xam naa danañ ci ñëw ci yeneen suñu jotaay, waaye dañoo ñëw ngir leeral faratay jëmm yi rek. waaye bi ci jiitu rek mooy nga xam koor lan mooy àtteem. ñaareel ba nga xam àtteeb laab luy àtteem. ñetteel ba nga xam julli lan mooy àtteem, moo xam jullik farata la wala naafila. ñeenteel ba nga xam aji màkka lan mooy ab àtteem. juróomeel bi nga xam natt asaka lan mooy ab àtteem. nga xam ne fardul ayni yi moom yooyu la. mukallaf mi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne li mu war a njëkk a def mooy mu jug ngir xamlu yooyu noonu. waaw kay ginnaaw bi nga xamee ne xamlu na loolu, maanaam li nga xam ne moom la ci Sëriñ Tuubaa tegaat mooy war na ci mukallaf mi mu yam fi nga xam ne fi la ko suñ borom yamloo. maanaam li nga xam ne moom la ko digal mu koy def, li mu ko tere mu bàyyi ko. loolu mooy beneen point bi ci li nga xam ne mukallaf mu ne war na ci moom. ñu gis ne moom jëfe ndigal ak bàyyi tere moomu tamit dafa am yeneen i sew-sew ci biir, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci Munawwiru Sudur ba tey. mu ne i'lam bi anna diina satraani kama nassa bihi qabliya baadul xukama fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa daa'il manaahiya li baaqi natlaqa wa thaani fi'lu kulli amrin umira bihi wa man yudimhu yukfal umara. daa cee tegaan ne lakinnamal awwalu asqalu lada man amanu wala samut tajalluda
Sëriñ Tuubaa wax ne diine ci boppam ñaari sart la, bi ci njëkk mooy bàyyi tere, ñaareel ba mooy jëfee ndigal. sëriñ bi wax ne maanaam bu njëkk bi muy bàyyi tere ne la moom mooy bi gën a diis, maanaam mooy bi ëpp solo, nga xam ne mukallaf mu ne li mu war a gën a góorgóorlu mooy bàyyi tere yi. waaw kay nga xam ne kon foofu dañ fiy déggee ne jëfe ndigal yi lépp mënta ne, waaye nga demee ci sa kem kàttan, waaye lu mu bon tere yi na nga ko bàyyi ndax moo gën a diis. waaw kay moo gën a ëpp solo. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon danañu dikkaat ci leeral julli ay farataam ak mbooleem li nga xam ne limoon nañ ko rek ci tàmbalema bi. waaw kay jërëjëf.